أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci chehru ramadanul mubarak di leen ndokkeel ci fan yu mujj yi rawatina guddi gi ñuy dëgmal te mu bokk ci guddi yi ñuy jiix laylatul xadri mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tudde wareefu Ramadan te seen bii di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge yéen di ànd ak ci waxtaane oustaz Imam Faye mbokk yi tey ñuy waxtaane lu aju ci julli korite doon sunnatul mu akkada sunna boo xam ne nii sunna bu ñu feddli la jullit bi wooroon ba sottal war a taxaw nag taxawe ko waaye waajal ko dem julli ji ko te alquran dafa wax ne wali tukmilul iddata ala ma hadakum wali tukmilul iddata wali tukabbiru la ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun nee na alquran nee na yàlla dafa bëgg nag ngeen matli li nga xam ne mooy limb bi te ngeen tudd yàlla ca na mu leen jubale na mu leen gindee ngeen ko defee day kon danañu leen sant kon mu nekk julli goo xamante ni nii wala bés boo xam ne bésu feet la ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ma ca gàddaay ga ci at mi rek nga xam ne ci lañu farataale koor ci lañ ko farataale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ànd kook saxaaba yi ànd kook mbooloo mu bari te jaabir nettali ko mu ne teewee naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli gi iid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw julli ñaari raka yoo xamante ne ni amul liqaam amul kàbbar dafa jékki rek amul liqaam amul nodd dafa jékki rek daal di kàbbar bi mu julee ba pare daal di sukkandiku ci bilaal daal di xutba daal di waar nit ñi delloo leen ci yàlla ragal loo leen yàlla topp loo leen yàlla bi mu paree daal di ne dis ba ci jigéen ñi mu daal leen waar topp loo leen yàlla ñoom itam kon nga jàngee ca ndekete kon jigéen ñi kon ñu nga fa woon ca jullikaay ba loolu la ko gën a firndeel Ummu Atiyata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na leen digal ñuy génn di dem ca jullikaay ba di julli ji donte sax ay boroom ñu gis baax lañu donte sax ay xale yi jigéen ay jànq lañu doon na leen digal ñuy dem di julli ji ndax xam nga ne loolu da di bésu feet boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Médine dafa leen fekkoon ñuy feetu beneen bés boo xamante ne nii wax nañu ne beneen bés la woon ñu koy feetu feet bu mag a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dinaa leen ko remplacer la ñaari bés yoo xam ne mooy doon seeni feet yéen jullit yi mooy iidul fitri ak iidul adha mooy feetu korite ak feetu tabaski kon muy bés boo xamante ne nii bés bu màgg la kon muy bés boo xam ne nit ki bu xëyee li mu war a jëkk a def rek mooy fexe ba ñi nga xamante ni ñooy miskin yi mu dañeel stress ci ñoom waaye dox seen diggante ak laaj ci bés boobu te mooy mu génne asakay muurum koor jox leen ko ndax yéen bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ughnuhum ani su'ali fi yawmil iidi na ngeen dox seen diggante ak laaj ci bésu feet boobu kon boo xëyee la nga war a jëkk a def mooy nga génne sa asakay muurum koor su defee nga daal di waaj nag ca lu jëm ca julli ji ga mooy nga wattu say ñug su defee nga daal di sangu ca ngaayal set dañ ko cay taamu moom la ñuy tudde sa ngaayal farata boo paree nag nga daal di ñëw sollu say yére yu bees lañ ca taamu bu fekkee am nga ko boo ko amul nag nga fóot sa yére ba mu set rek nga gome passé sol waaye boo amee bu bees nag moom lañ cay taamu soo defee nag nga daal di dox jëm ca jullikaay ba ànd ak njaboot ga dox ga itam la ñu gën a taamu ni war ga dugg oto bëgg nañu itam nag nga mos dara bala ngay dem wane ne tey jii kat wooruma soo demee nag nga toog imaam ñi boo toogee itam na ngay xel di tudd yàlla allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ngay xel di tudd yàlla di ko baamtu di ko répété ba imaam ñëw su imaam ñi julli suñ jullee ba pare daal di toog déglu xutba ba comme ñen ñi nag ni ñu koy defee bu ñu sëlmalee rek ñu jóg dem su boobaa julli ga day manqué ndax xutba ba dafay am solo lool ñu toog déglu ko imam ji itam xutba bu ñëwee day sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak nit ñi daal di leen waar su defee julli ga nag ñaari raka lay doon raka bu njëkk ba
juróom-ñaari kàbbar lay àndal da nga cey boole kabaru armal ba bu ko defee boo kàbbaree juróom-ñaari kàbbar jàng faate ak saar lu mel ni ki sabihisma rabbikal a'la bu ko defee ñaareelu rakka ba ne moom juróomi kàbbar lay doon waaye kàbbar ba nga jóggaale du ca bokk ba jàng faate ak lu demee ni ki wa samsi wadduhaaha soo defee daal di sëlmal daal di xutba ba itam day am toogaay ci diggante ñaari xutba yi bëgg nañu itam booy julli jee bay ñibbi yoon wa nga jaare woon ba ngay dem nga bañ caa jaare mooy nga jaare ci weneen yoon wala alquran wax nag xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla nee na texe na ñi nga xamante ni nii day ñoom génn nañu seen asakay muurum koor waaj dem julli ji te àndale ko ak di tudd yàlla ñoom day texe nañu raw nañu kon mbokk yi mi ngi noonu di bés boo xamante ni nii bésu feet la ñëpp ci war a yëgg seen bopp bis la boo xam ne itam ci yàlla di fay ñi nga xam ne ñoo doon woor ki nga xam ne mooy Abu Saïd ibnu Awsin al Ansari jële ci baayam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isa kaane yawma iidil fitri waqafatil malaikatu ala abwaabi turuqi fa naadaw uxdu yaa ma'asharal muslimina ila rabbin karimin yamunna bi xayrin suma yusabbitu alayhi aljazila nee na Abu Awsin nee na Saïd ibnu Awsin nee na jële na ci baayam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ demee ba ci bésub korite malaaka yi dañuy taxaw ci bunti yoon yi soo defee ñuy woote di wax ne yéen mboolem julit yi dox leen ngeen jëm ci buur boo xamante ni nii buur bu tedd la buur boo xam ne buur ab fayaakoon la buur boo xamante ni ak payam dafa rëy laxad umirtu bi xiyaami layli fa xumtu wa umirtu bi siyaami nahari fa sumtum wataatum rabbukum faaqidu jawaisakum fa isa sallu naada munaadin ala ina rabbukum xad xafara lakum farji'u rashidina ila rihaalikum mu ne leen jëm leen ci buur boo xamante ni nii buur bu mën a fay la ndax buur booba nag dafay wax keroog ne leen digaloon naa leen ngeen di taxawe ay nawaafil ngeen taxawe ko ma digal leen ngeen woor ma digal leen ngeen leele ñam ngeen lele ma digal leen ngeen topp seen borom ngeen topp ko kon nag tey jii li war ci yéen mooy ngeen jël seeni cadeau seeni neexal su ngeen jullee ba pare nag nee na am ko woote di wax ne seen borom jéggal na leen dellu leen seeni kër ngeen nekk ñoo xam ne ñu jubal ngeen waaye dellu leen seeni kër ngeen nekk ñu baal ngeen Moussa Abdoulaye Lo indi na ci lu am solo démb macha allah kon nag wayan baxi lil muslimi an laa yuksirul ujba wa dahika fi yawmil iid nee na kon nag du war ci ab jullit mu baril lu muy ree wala lu muy naw jëfam ci bés boobu laqad kaana baadu salafi yuzhiru alayhi alxasna yawma iidil fitri fa yaqulu innahu yawmun farih wa surur fa yaqulu sadaqtum walakina abdun amarani mawla amal lahu amalan fala adri ayuxbiluhu minni am la dafa am kenn ci ñu baax ñi koo xam ne ni bésub korite dafa tiit ñu ne ko lan ngay tiit ndax tey bésub mbégte la mu ne wax ngeen dëgg waaye ab jaam laa boo xam ne nag sama boroom moo ma digaloon ma def léegi nag li ma def xawma na ma ko defee noonu la xawma bokk naa ci ñi mu jéggal wala bokkuma ci ñi mu jéggal loolu moo tax ma am njàqare nii tey ruwi an Ali ibn Abi Talib ono xaala kunu li xubulil amali ashadu ihtimaman minkum bil amali alam tasma'u llaha yaqulu innama yataqabbalu llahu min al muttaqina Ali ibn Abi Talib nee na ngeen nekk di gën a xër ci ñu nangul leen ngeen gën caa xër ni jëf nangul la jëf moo ëpp doole jëf yàlla kat nee na dina nangu jëf waaye nag ñam koy nangul mooy ñi ragal yàlla kon waalamu rahimakumullah ana man saama ramadana wa atbahu sittan min ashawal fa ka ana man saama dëhra kullaha kon weeru koor mi ngi noonu di jeex waaye nag lu baax jeexul topp yàlla jeexul bàkkaar itam mi ngi fi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni woor nga weeru koor ba mu jeex nga toftal ci juróom benn fan ci weeru shawal mel na ni ku woor àdduna yépp ba tey ci benn riwaaya boo xam ne ibnu omar moo ko nettali nee na xaala rasul sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadan waat boo sittan min shawal xaraja min sunubihi ka yawmi waladatu ummuhu képp ku woor weeru koor ba mu jeex nga topp ci juróom benn fan ci weeru shawal
nee na yàlla jéggal ne la say bàkkaar do mel ni bis ba nga gànnee àdduna nag mbokk yi koor gaa ngi noonu ma ngi jeex nga xam ne nii moo di waxtaan yi nga xam ne moo ci aj yoon itam ma ngi noonu xam naa fi la leen wareefu Ramadan di tàggoo lañ leen di tàggoo ci waxtaan wi incha allahu ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na yàlla nangu suñuy koor yàlla na yàlla nangu suñuy ibaadaat yëpp yàlla na yàlla motlil ñu lépp loo xam ne rëcc lañ ko ci li ci desandi yàlla nañ ko yàlla motlil te nangul ñu ko feet bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal yàlla na suñu borom jàppandil ñu lépp lu ci aajowoo ci njaboot gi ci kër yi lépp yàlla na ko suñu borom jàppandal kon mbokk yi fii lañuy yëkkatee jataay bi incha allahu lépp lu ci jub ci yàlla la lépp lu ci dëng mata dëgg doomu aadama salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu